Bawol Production ñoo jëm ci journée bu neex samedi 2 août 2025 20e édition drapeau docteur Madame Aïda Mbodj délégué général DER/FJ la Lionne du Bawol ñaar fukki at Madame Aïda Mbodj ànd ko ak Bawol Production ànd ko ak doomam Assane Ndiaye muy lu yàgg Olof Ndiaye nee na lu yàgg dëgg la journée bu rëy la nar a doon Tigre Junior moo ciy daje ak BMW mu am ay combats spéciaux yu neex Sélémène war ci bëre ak Pape Yekini Tonnerre numéro 2 di ci daje ak Ronaldinho Abdou Diassé numéro 2 war ci jàkkaarloo ak Talfa numéro 2 combat préliminaire yi nii la tëdde Aïdara moo ci bëre ak Boy Diobass Cheikh Kayma war ci daje ak Baye Wali Barke war ci jàkkaarloo ak Mbëru Géwël Gamou Gueye moo ci bëre ak Ala Accu Fils de Ali moo ci daje ak Boy Seydi Sakou Simon war ci daje ak Thiatou HLM waaye nag Assane Ndiaye yamul foofu dafa jëlee ay mbër ca Espagne indi leen sa yara moo ci daje ak Etienne Samoura Thiatou Tëngéej war ci bëre ak Ozobio Thiatou Ndakaaru war a daje ak Miguel Makhorero Assane Ndiaye mi ngi ànd ak ñi nga xam ne ñoo koy faral ci gunge ci journée yu mel ni muy boisson original waa Ndukuman groupe indi ko ci réew J'adore ETDR Cobra la boisson énergisante bi xew ci jamono ak le groupe Futur Média waaye tamit ak la 2STV dugg bi yomb na lool tribune 2000 francs loge. mbokki internet yi mbokki ñu ngi am mbégte bu baax ak contentement ñu jàkkaarloo yéen fu waaye mën nekk si àddina bi bàyyi xel ñu ngi lay nuyu di la ziar di la ñaanal jàmm te di ko sàkku si yéen di ñaanal bu baax a baax màggal bi nga xamante ne moo nekk suñu kanam yàlla suñu borom may ñu teew ak jàmm fekkee ko dugg si bismillah rahmaani rahim àggal si alhamdulilah rabbil alamin mbokk yaakaar naa si biir loolu nag ku nekk xam ne ni le 3 août Jàmbaar production moo woote foofu si arène nationale tëgg bis bu am solo diggante Eumeu Sène la ak Franc muy combat bi nga xamante ni yaakaar naa mooy tëj saison bi ñu teg si nag li nga xam ne mooy trophée champion d'Afrique ñu xool ñoom ñaar qui sera le champion entre Franc et Eumeu Sène waaye nag si biir loolu ku nekk xam ne ni nag Elton mii di doomu Dagana ñu jàkkaarloo moom tey fekk fi nga xam mooy écurie Guédiawaye mbooloo si écurie Jackson daf si am combat bu am solo diggante ak Allemand bu doomu kër Mbaye Fall njool bi njoolu Sallaar bi laa koy wooyee mën a bëre lool toj mbappat yi moom Allemand waaye wane boppam si li nga xam ne mooy li avec frappe Elton nag bëri na tolloo 7 combats am ci 5 victoires 2 défaites moom Elton tey nag ñu fas yéene jël mbokk yi fas yéene seq ak moom waxtaan ci wàccaay bi waaye rawatina nag dëkk bi nga xam ne fa la dëkk muy Waalo rawatina Dagana lan lay autorités yi moment bi ñu toll ak fan la toll ci li nga xam ne mooy côté mobilisation bi mbokk ñu dajal yëpp daal di leen ko jox Elton le grand champion ñu nga mën mbégte ak contentement bu baax a baax jàkkaarloo ak yow ñu ngi lay nuyu di la bàyyi nga nuyu te képp ku lay suivre à travers Kewel Info ak li si Rewmi TV. waaw Serigne auzubillahi mina shaytaani rajiim balaa ma sant yàlla julli si Yonent bi maa ngi sant sama ñaari waajur xam nga di sant yéen ñi fi ñëw li si Rewmi ak Kewel Info maa ngi sant seen cameraman Khalil ak Kalidou di sant Fatma Dia sunu jigéen ju baax ji naka yàlla defal jàmm ak Serigne Diaw mi xam nga di sant sama waa écurie waa Guédiawaye mbooloo di jël nuyoo bi di ko teg si xam nga Père Mbaye sunu père ak Père Doro sunu président Pa Amar président Pa Fall Pa Moran ak kii Pam Mar xam nga di sant sunu waa écurie yëpp di sant tamit sama gars yi ma toogal ñoom Diagne Thiatou Corniche Gin Baba sama waa ji waaw ñoom bëri mi nag gars yëpp maa leen di bëgg écurie bi yëpp ku lim juum waaw di nuyu Jackson bu baax a baax di ko féliciter si ndamam li quoi di wax yaa naka jig bu baax waaw. macha allah yaakaar naa di ñëw directement rek si li nga xamante ni mooy le 3 fan nga toll si wàccaay bi jour ji mooy 3 mois bi ñu toll nii côté réglage bi côté mobilisation fan la si Elton bu wàlla toll. waaw Serigne waaw le 3 bi moom pare nañu wax dëgg yàlla bu doon tey pare nañu ndax boobu lay ñuy entraîné xam nga di waajal lu ñëwagul ba tey yàlla def nu am combat le 3 te di bëri si bis bu rëy jour Eumeu Sène Franc xam nga juróom duñ si war a wane suñu bopp si bëre daan xam nga si mobilisation ak si lépp ñu ngi si bu baax a baax kay entraînement moom pare nañu lépp waaw maa ngi ànd sama gars yi chaque jour xam nga Pa Amal ñu ngi teg lu metti ak suñu courtier yëpp di ànd sama gars yi di si liggéey chaque jour xam nga da ngay bëgg a taay sax gars yi la ayoon dem xam nga ñu jàppan rek ëllëg la mën na neex waaw xam nga rek côté mobilisation bi daal ñuy gën a wookaay gaay dañ si gën a jàpp bu baax waaw xam nga ñun mbër lañu te am nañu talent gëm nañu suñu bopp ñu ngi bëre ñu ngi daan kon tey mobilisation moo dese quoi ñu woo rek gars yi ñu ñëw jëndal na bolo yi xam nga jour bi te koy junne la te gars yi ñun duñu war mobiliser suñuy morom rek ñooy bëre fii xam nga di mobiliser instant yi nii ñu loolu ñuy jooy quoi dëgg yàlla waaw. depuis sa combat yaa ngi njëkk a Fass ba léegi yaakaar naa yaa ngi si beneen échelon bu doy waar di wane waat sa bopp si làmb tey boo jógee si combat pour nga am combat da doon problème lan moo waral loolu da ngay concentré wu fii si émission bi Elton sa digganteeg Ndiaga Fass ba léegi dañuy gis ne yaa ngi si beneen procédure bu am solo nekk si beneen échelon bu am solo di daan
jusqu'à présent mais boo daanee pour nga am combat day doon problème lan nga jàpp ni moo war loolu Elton doyo bi la Elton promoteur yi duñ ko xamul wala lan moo xew. waaw loolu xam nga rek ñun ñooy bëri di jël combat di bëri di daan di mobiliser tamit ndax combat yu ñu bëri duñu jaayee bolok combat yu mënu mujj bëri 3 bolok ñu jaay xam nga bëri spécial daan jël bu rëy kon tey loolu ñun ñooy def suñu waruwaay kon yaakaar naa problème ménagère bu baax la rek moom nañu am quoi ndax suñu amoon ménagère bu baax moom mënu war lijjanteel combat mais combat yu ñu am yëpp ménagère lijjanti wuñ ko suñu ay nit ñoo ñu koy lijjanteel xam nga gars yi ñëw jox na ko ménagère signé jël pourcentage am te ñun ay jeune talent lañu ñun ñu gars yi di lekk si laam ñu waroon lekk lu ko raw ndax gëm nañu suñu bopp mën na lu ñuy def xam nga waaw loolu lu koy may lu gën mobiliser rek mais maa ngi si sama combat yëpp damay jël ay bolok di jaay mais bii moo si raw bii yi dama war mobiliser stade ndax ñuy bëri ñi ëppale woon ma dara dëgg yàlla mobilisation kas nit ma ëppalee kon tey gars yi suñu ma jàppalee tey am nañu champion quoi wax dëgg yàlla xam nga dëgg Alma mi est-ce que ñàkk adversaire taxul nga dugg si ki nga xamante ni peut-être amaana xamoo si moom lu bëree bi sañ-sañ bi si géew bi fit ba est-ce que xam nga dëgg Alma waaw sëriñ Alma xam naa comme mbër nii rek comme ni muy bëree rek mais man xam naa lu ne sama bopp man mi mbër bu dul mbëru jinne mën naa bëre ak moom ndax damay bëre fu ne damay dem fu ne di bëre damay bëri ji mbapat damay bëri chef l'état damay bëri fépp damay dajak façon mbër bu ne kon mbër bi du sama problème man xam la may sama problème mobilisation gars yi ñu jëndal ma bolok yi ma ñëw stade mais bëre ak daan loolu du sama problème man xam naa ne su ma jàppee rek gars yi seen xel day dal billaahi est-ce que ñu ngi daan jàpp muy jeex ak Alma mi nga war a jàppanteel si côté relonge bi ak bëre ba est-ce que amoo si benn xel ñaar non bii mën na gën a yomb sax li ma liggéey du pour Alma ñàkk adversaire moo nu boole rek waaw xam nga gars yi ñu mën a wuti adversaire ku neenu xool ko xam nga mu dëgër ba Alma ñëw mën leen mën naa bëre rek journée bi naa ko sauvé rek mais man fu ma teg sama bët du Alma mi te jour bi le 3 naa ko wan ni man du ma morom si benn boor gëm-gëm bi ngay dégager excès de confiance bi ngay dégager waaw lu ne si man la rek mën naa bëre entraîné naa am naa jom am naa fii ragaluma dara am na ñu ne sama ginnaaw di ma conseillé di ma jàppal di ma jox seen ay 1000 ay 2000 xeebu ma loolu laa am kon tey waruma ragal dara dëgg yàlla bu dee Alma kese aw ma lu mu xel ñaar man sama problème mooy mobilisation man mooy sama problème loolu laay jooy waaw. ba dama dégg mu ni sa ay mbokk bu ñu tàggoo woon bu ñu dugal si moom. non moom day wax noonu rek pour bégal ay supporters am rek mais man fu ma teg sama bët ak ñi ma xam duñ ma tëkkalee ak Alma wala duna am benn xel ñaar man ku ma wax si laa nag ma teel rek nuy jooy si man mais bu dee leneen bëre mën naa ko ñeme naa am naa jom te ragaluma kon tey xam nga. sama bët teguma ko si Alma xëy na yàlla moo na boole nii rek mu war bokk si yoon bi te maa ñaan yàlla sutura rek ànd ak man incha allah. mu mel da nga nar xeex ak moom parce que gis naa léegi nga takk gant yaa si ko si Pa Amar ngay satalu am solo di dóor di def hypercure di def crochet long mu mel ni làmb ji xeex nga si indi. waaw làmb ji lépp laa pare rek ñun bu dee bëre kenn du ko wax bu dee entraîne kenn du ko wax bu dee xeex kenn du ko wax ñun pare nañu fépp wax dëgg yàlla. lépp lu lamb ji laaj par nañu pour joxe loolu quoi pour teel libérer suñuy supporters xam nga ñu teel a ñibbi waaw liggéey noonu fépp daal sëriñ wax dëgg yàlla amul lu ñuy ragal wallaahi. lan ngay wax sa ay mbokk waa Guédiawaye du ma sa wax léegi waa Waalo wala waa Dagana mais koñ mi nga dëkk muy sanc bi gis naa ni macha allah commencé nga fi am benn ful ndax boo génnee xale yaa ngi lay dar naan Elton loolu yombul tey lan ngay wax xale Guédiawaye rawatina xale sanc bi rawatina autorités yi nga xamante ni ñoo nekk tund Waalo rawatina sa biir dëkk boobu di Dagana ban message nga leen di lancé muy combat bu am solo bi nga xamante ni moom nga jëm bisu la 5 août sa diggante ki nga xam mooy Alma. waaw loolu xam nga waaye ma jox la caaru corniche mu wax si ñaari baat waaw man moom laa may loolu quoi après ma wax waaw. aja Diagne aja. oui salaamaaleykum wax àdduna bi ñoo ngi ziar bu baax a baax di leen jox sañ wàcc waaye waaw di naan sant yàlla bu baax di naan jaajëfe borom Tuubaa rek waaw kenn du Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni waaw oui saa yi de suñu champion la moom wax dëgg yàlla Elton moom suñu champion la suñu waay la voilà suñu wóorale la moo la combat yi moom wax dëgg yàlla suñu bakkan yi wax dëgg yàlla instant yi si la nga teg waaw sax woon si woonoon nag ñëpp ñu si war a woo nag waaw ñu ngi ko woon ku si mel ni Fallou conteneur Fallou conteneur ñu ngi ko woo si combat bu baax a baax waaw ku si mel tamit Khalil KBC ñoo la woo si combat bu baax a baax Khalil xam na ma xam ñu la woo si combat bu baax a baax voilà nag ñu ngi woo Bamba conteneur Bamba sama waay Bamba ñoo ngi la woo si combat bu baax a baax combat bi gaan soxla nañ si ay jàppale bu baax a baax di woo tamit sama benn waay bu naan Amdi bu Safa Amdi bu Bamba am na ñoo ngi woo si combat bi di woo waa prise bu naataange waa prise bu naataange ñoo ngi woo si combat bi nag bu baax a baax di woo waa koñ bi nag waaw surtout waa naataange
suma waa nax ñoo la woo bu baax a baax di woo 54 ay see yëpp ñoo di woo waaw di woo nag gin baaba gin ñoo ngi ko si combat bi gin séeru nabu waaw gin ñoo la woo si combat bi bu baax a baax di wax combat moom dee moom gars bëgg na du mu dee instant yi 2 bolok instant wala 3 bolok ndax combat bi wax dëgg yàlla instant ticket yi ticket ma fa seer 5000 la instant bolok benn bolok 500000 la waaw ñoo ngi si woo Jackson man yàlla man Diagne maa lay wax combat bi man instant benn bolok laa sas yow Seul Jackson yow say nit dama bëgg Jackson yow na woo say nit voilà moo loolu noonu nekk si digg na yàgg sa waay la sama digg na maa ak yow la instant benn bolok laa sas waaw di woon nag gars yi yëpp nag di woo gars yëpp waa ñu génn voilà di nga xam ne ñu li sa waay nag champion la su ma waa Dagana barki Cheikh Modou Kara waa Dagana yéen billahi wala waa Dagana yéen xamoo leen ku ne am xamu leen saa ba léegi war na Seydina Mohamed waa Dagana billahi wala ki soo ko jàppalee sa mbër la soo ko jàppalu sa mbër la wa ki jàppale leen ko war na Alxuraan Karim ñu soxla ñu leen sax waa Dagana maam foofu nag gars daje fa njëgu bolog yi fii nii gars yi dem billahi wala kitaabi wa kii champion la ki daanaan bërëkat la wóor na Alxuraan Karim wallaahi wal kitaab bi man gaa man du ma topp si ginnaaw góor buy dox mais kii nii wóor na Cheikh Modou Kara kii nii maanaam nga xamee ba léegi man ni laa xamee changé wul dara si dëgg rek lay ànd moo tax billaahi wallaahi kitaab moo tax combat bi nii man lépp lu so war man billaahi wallaahi kitaab bi man dinaa ko def ndax moom champion la wóor na Alxuraan Karim na gaa yi jàppale wa ki jàppale rek lay jooy saa mooy fit saa mooy doole saa mooy 5-5 ki du ragal billahi wallahi wal kitaabi mu duma na ragal wallahi mu duma na ragal barki Alxuraan Karim almaa mi wóor na Cheikh Modou Kara ñaaka anniversaire nii la moo ñu jël ko mais billahi wallahi junni nag almaa mi wóor na Cheikh Modou Kara kii wóor na yàlla doon jaami moom sa booy dëkk passé la booy talfa billahi wallahi kitaabi waje fi nekk nii la ay pokala yi nekk si lamb ji di bëri wax ak wóor na Seydina Mohamed wa ñu mën a teg suñu kër di kër wóor na yàlla ñooñu bilaa wala di ñu am rëpp sa waay barki Alxuraan Karim ki champion la wa ñoo ngi woo ñëpp nag macha Allah di nga xeexoo la ngay bëri waaw lépp laay def nu mu gën a gaawee rek gën a neex ñeme nga sama jaal waaw ñeme naa lépp sëriñ man du ma ragal suul say tànk wallaahi ragaluma dara adversaire yi ngi daan am ak kii ak Allemand ñoo yem sëriñ adversaire bu mu mën a am man dama gëm sama bopp man li may daj leer na ma ni gars yi may àndal yëpp daju na ko waaw man dama sacrifice du bëre ngir bu làmb ku ma xam-xam ni làmb laa bëgg billaahi macha Allah kon noonu ñu dundee fii écrit bi parce que gis naa ni da ngeen bokk ndey bokk bàyyi suudewu xale day topp si ginnaaw mag waaye mag tamit aussi gis naa ni day yërëm xale lan moo war a affinité boobu non écrit moom wax dëgg yàlla moom jàmm fi nekk waa fii ku fi ñëw tey gan bu fi ñëw da ngay mel ne ku fi mës ñëw waaw man fii xam nga ñun buñ fi ñëwee yàgg na yàggul mais tamit yàlla def nañu gars yi xam nga jox nañu suñu cër da ngay gis ñëw ay magum jëmm di bàyyi seen yitte xool ay paamar kii kilifa la këram kilifa la fi yor ay njabootam bàyyi liggéeyam yëpp 4 heures moo ni njëkk entraînement fii fay nu ko dërëm xam nga suñuy entraîneur ñoom Père Dor xam nga ay paamar suñu président ngi ne Père Mbaye ay mag kese ngay gis fii ñuy ñëw xale yi tamit gën leen ko bëgg fii xale bu ndaw bu boo gis xam nga day jox cër ku ko mag gaa yëpp a ngi fi xam nga bokk lu nu bëgg quoi kon tey duñu ñaan yàlla saxal fi jàmm quoi di gën a combat di gën a tegle ko nuy gën a am ndam incha allah wooteel ni nga war woo rawatina nag waa Dagana dama bëgg nga woote ñu jàppale la si combat bi parce que tamit combat bi ku la si jàppale ku neex rek na nga xam ni bëggoo Elton waaye dëkk ba nga dëkk bi di Dagana gëmoo ko parce que tamit ku gëm dëkk ba sa doomu dëkk jógee foofu ñëw fii di daan dooleem war nga ko mën a jàppale si tous les moyens moo xam lu mu mën a doon rek woo leen pour ñu jàppale la rawatina nag Cheikh Ahmed Tidiane Cissé PDG ETM du Sénégal ak ki nga xamante mooy grand Iba Sène ñoo ngi koy nuyu moom tamit bu baax a baax Amadou Boy ñoom ñëpp bëgg naa nga woo leen ñu jàppale si combat bi. waaw Serigne comme ni ko waxee rek man waa Dagana xam nga waruñu xaar sama leen di woo man seen doomaa dëkk laa te dama ñëw fii di reñe xam nga pour xam nga am lu ma am yóbbu sama dëkk man Dagana laay nooyee Waalo laay nooyee xam nga comme ni ko waxee rek waaw sunu PDG borom ETM Cheikh Ahmed Tidiane Cissé ñu ngi koy woo bu baax a baax ñu ngi lay xaar si bolog yi waaw ñu ngi lay xaar si bolog yi bu baax a baax xam nga instant yi nii lamb ju mag na ñuy bëri am seen franc ñu war a wan seen bopp ticket benn junne la te bolog 500000 la bëgg nañu nga wutal ñaari bolog waaw Cheikh Ahmed Tidiane Cissé ñu ngi la si woo bu baax a baax te instant bii nii xam nga sa réagir nuy xaar yaakaaruñu si kenn ku dul yow xam nga di si woo tamit ñoom Iba Sène Amadou Boy xam nga sunu grand yëpp waa Dagana bàyyiwuñu kenn xam nga di nuyu suñu benn grand Arma Sall président dental Dagana kooku moom borom baax lay taxaw suñuy mbir chaque jour chaque heure xam nga di ko géey bu baax a baax Ibrahima wan ñu ngi lay bëggee yow suñu grand nga kenn du la wax billaay Den Sarr ñu ngi lay woo xam nga ngay wax Oumar Sarr xam nga na ñëw jàppale si ñii si ticket yi ñun instant bii nii
ñun waa Dagana noonu teewal te instant bii nii xam nga moom mooy maire dëkk bi instant bii xam nga duñu war mën a jàppale jëndal ñu si bolog yi ñoom loolu ak nañu mën si ñun du dara ñun amuñu soxla ba ñaan kenn 1000 francs wala dara kon suñu amee combat dañu war a ñëw jàppale si bolog yi loolu mooy seen cër quoi xam nga di wax nga wax ko monsieur le maire Omar Sarr mu ñëw jàppale ñu bu baax a baax xam nga waaw di woo tamit waa Dagana yëpp bàyyiwuma kenn sama boy yi bàyyiwuma kenn ku lim juum ñoom du ñuy sonn si man chaque jour di jël seen dërëm di ko def xam nga vélo tamit xam nga sunu maam ji kooku moom ñu ngi koy woo bu baax a baax waaw dafa am prin sax le 2 ziar ba ñu ñaan ñu sàkk si ñaan bu baax a baax defal lu ñaan bu baax maa ngi woo waa Dagana yëpp bàyyiwuma kenn di woo sama koñ waa naataange ah di woo ñëpp ku lim juum kaw ba suuf waaw Bamba conteneur ñu ngi lay woo xam nga ak Fallou conteneur ak Amdi gaa yëpp ñu ngi leen di woo si combat bu baax a baax nag combat du ñu soxla quoi combat bi du ñu soxla te instant bi lan moo ñu war mobiliser bëre daan ñoo incha allah rabi du ñuy bëre du ñuy daan bu lee fulleek coono rek ak fin mooy may ndam duñ koy am ndax ragalunu arène nationale duñ fa dugg ba gis ñu gis tànku ragal wala gis nit ki entraîné wala kii dafa ñàkk faay duñ ko gis ñun di woo ñëpp ñoom gin xam nga gin maa ngi koy woo ñoom Alina waa groupe bële maa ngi leen di woo bu baax a baax di woo sama gaay yëpp mafia bi di woo ñëpp Pamor sama waa ji président Pamar ñu ngi koy woo si combat bi ñu ngi woo gaay yëpp ñoom laay bàyyi laay mooy loolu ñu leen woo baat laay taal nag moo njëkk a jox weñ waaw laay taal mi ngi nii waaw moom njëkk a jox weñ may entraîné di nuyuwaat sama coach bu baax a baax Pamar di nuyu bëre men sama waa ji góor a soog a ngi nii waaw ñoom Jackson bu Rosso waa Tembe ñuy bëggee ñëpp instant bi gars yi xam nga ñëpp pare nañu boole yi rek ñuy xaar nan ñu jëndal boole yi ñu dem stade bëre daan sax suñu leen leneen du leneen bolo kese nan ñu jëndal ñun duñu war a dem jàppale leen duñu war a dem nan gars yi gérer si kaw ma gérer suuf incha allahu rabi. Fatma fii la ñu koy tëjee coach Pa Amar mooy tàggat xale yi moo tàggat Jackson bu muy bëreeg Sanga moo tàggat Jackson bu muy bëreeg tant d'autres champions bu muy bëreeg ñàkk jëriñu moo tàggat Jackson bu muy bëreeg Papa Ndoye moo tàggat Jackson bu muy bëreeg ki nga xam mooy Ahmed Dem moo tàggat Jackson mbokk yi bu muy bëreeg ki nga xam mooy Sokh moo tàggat Jackson bu muy bëreeg ki nga xamante ni récemment mooy Serigne Dia Bombardier le grand coach sama coach man Serigne maa ngi lay nuyu. waaw siyaar naa la Serigne ñu ngi ci jàmm baax a baax ñu ngi lay bëgg di bëgg gars yi di sant waa écrit bi di bëgg Elton mi di féliciter Jackson di ko ñaanal combat bi ñu jëm yàlla may ko ci ndam di leen bëgg yéen it bu baax a baax di bëgg Père Dora Père Mbaye gars yëpp ak ku limbar ak gars yi fi toog yëpp waaw. te da nga takkaloo gars lu waral loolu da nga bëgg mu xeex si combat bi. non ñun moom lu ñu ñëw rek bu xeex ñëwee du ñu bett dara du ñu bett boo bëree du ñu bett soo ko yóbboo 120 minutes sax ñu jël. sa poulet bi ñeme nga mu jàkkaarloog almaami xeex ak moom. non almaami kay laay xalaat ndax dina ñemee xeex. mën na xeex. non loolu du dara loxo yu gudd ak mën a xeex moom wuute na. waaw buñ fàllaxoo moom nga xam ne lépp dëgg la. kon lu mu ci wane nii si soto bi ak. non lii naxante la rek waaw bu ñëwee rinkum nag waaw kay diisaay loxo yi foofu lay feeñee. bu xeex ba jeexee bëri am. ñu waaye di loo ko. kon jàpp nga ni sa adversaire. non kii du pour almaam mooy li muy wax léegi nii rek ñàkk adversaire moo leen boole. mais yàlla xam na ni moo ko man jàpp nga ni fu mu ko jàpp. mu jeex yow di nga ma tàllalaat micro bi foofu mu jeex tàkk ma waxaat la ko nii ne la ma la waxoon maa la ko wax. ani Jackson xale boobu. Jackson a ngi fi mu ngi jàmm baax a baax. xale boobu. non kenn du moom kenn du bëri na fi ñu mel ni moom nag ñu ko gën a saf sàppang fii. waaw waaw yow Elton mii rek. Elton mi ngay xeeb nii am Zaya reenu guy booy yi Jador booy yi ndaw yi booy yi ñii ñëpp saf sàpp booy boo ci laal Jador waaw Jador waaw mais gars dañ koy moytu waaw Jador moo tax muy découragé nii gars bu ñu ko xoolee ruux waaw da ciy nekk moom mi ngi ci moom mi ngi ci kontaan nañ waaw ñu ngi bëgg ñëpp di ziar ñëpp di ñaanal sa waay combat bi mu jëm yàlla may ko ci ndam sa waay ñi mu woo ñëpp nañ ko jàpp surtout Cheikh Ahmed Cissé moom may dégg muy wax moom saf na Cheikh Tidiane Cissé moom saf na fi sàpp nag saf na sàpp suñu école bi na ci jàppale de man mosuma ko gis mais tour bi saf na sàpp ci école bi waaye mais na ko def nag na ko jënd man tour bi ba ma ko dalee dégg ak léegi dafa booy samay nopp te mosuñoo gisante mais nag boo yaa ngi koy ñaanal bu baax ñu ngi koy gërëm mais lu mu ci gën a jàpp doyul nag kii ku ko jàppalee wallaay dina am mbër te mbër la sax bu ko jàppalee day dem bu ko jàppalee day dem te xam naa dina ko jàppale waaw ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm waaw jaajëf
Le dernier grand combat de la saison de lutte organisé par Jambar Production bés bi doomu Pikine yëpp di xaar waaye waa Parcelles Assainies kenn demul ñu des ci diggante Eumeu Sène Tay Shinga le roi des arènes mi yàgg a fomp rongo ñu waa Pikine mu war a jàkkaarloog xale bi nga xam ni moo xool fi Modou Lo teg ay tànkam mu teg fa yosom kooku nag mooy Super Franky njaago or bi son na lool waa Pikine mbokk yi loolu nag le 3 août lay am ca arène nationale ci Jambar Production nee na du yam foofu mukk Bulldozer doomu Malika bi la jël daal di koy booleeg Dame Sène bu Parcelles ak yeneen 8 combats yu doy waar ci bésu le 3 août mbokk yi combat bi nag live pay per view ngeen ko mën a seetaanee ci seen affiche.com lay daw leen gaaw jënd seen ay code balaa muy xat ndax am na ay shooting yu doy waar yu ci am ay documentaire yu amul fenn ci biir seen affiche rek ngeen ko mën fekk 8000 francs pour yéen ñi nga xamante ne ni yéenee fay ak les paiements locaux 17,99 pour yéen ñi fay ak seen carte bancaire rendez-vous bi benn la destination yi benn le 3 août ci arène nationale ñu andi ci ak Jambar Production. tey le 3 combat bi ku ko bëgg a seetaan da ngay dem sur seen affiche.com xam nga gars yi di piraté tamit nañ ci jàpp xam nga bañ bàyyi piraté bi xam nga ñu xam ne suñu morom moo tëgg xam nga ñu jàppale ko daal ci affaire yi mais pas ñuy piraté.